ci seen émission bu mag bile di les échos du moment ñu koy amal alxames bu jot ci waxtu bile daal di si àndax suñuy invité yu seen xam-xam màcc ci wàll mi ngir ñu waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum actualité nationale comme internationale. tey ñu am mbégte bu baax dalal fii nii ci plateau bi koo xamante ne dalaloon nañ ko fi waaye actualité soxlawaat ko ba tax na mu ñëw dalaat ci biir plateau bi kooku kan la muy Pape Idy Sy nekk li nga xamante ne moom mooy chef de cabinet di DG de l'ASP dañ koy dalal mu nuyoo mbokku téléspectateurs yi laataa ñu soobu ci waxtaan bi monsieur Sy ñu ngi lay dalal bu baax a baax. maa ngi lay remercier bu baax a baax Cheikh. di remercier l'ensemble de tes téléspectateurs. ok bon peut-être benn précision bu ndaw attaché de cabinet voilà attaché de cabinet autant pour moi. c'est que nag bon da nga baax sa xol moo rafet rek. moo tax nga yéene ma chef de cabinet. qui est monsieur mu ngi tudd Amadou Sow. ma di ko nuyu de passage. donc di la remercier encore une fois pour invitation bi. comme nu ma ko waxee bay paase rek man toujours damay am mbégte ak sawarte. saa yoo ma invité ci sa plateau. parce que sa télévision. de façon globale ay programme de qualité lay def. de man loolu bokk na réellement. si lu ma intéressé ci seen chaîne bi dama leen di ci encourager. et di leen féliciter encore une fois. ok muy une satisfaction maanaam partagée de notre part aussi ci turu ñëpp ñoo xamante ne ñoo nekk ci télé bi ñun tamit ñu ngi lay remercier ci sa disponibilité. mais aussi chers internautes chers téléspectateurs mun ngeen def seen réaction à travers ngeen appuyer ñu ci émission bi ngeen partager mu gën a yaatu mais aussi ngeen def les cœurs pour vraiment venir en partenariat dans cette émission di les échos du moment mun ngeen wootee ci 78 116 82 38 78 116 82 38 wala 206 209 plus 54 boo déggee dalal ton bi 206 209 plus 54 monsieur Sow ñu ngi ci période boo xamante ne mun nañu wax ne été la en tant que koo xamante ne sénégalais nga en tant que koo xam ne jeune nga naka ngay dundee été bi avant qu'on déclenche l'émission aussi. waaw xam nga été man toujours man terme boobu ndeysaan dafa may fàttali feu Ambroise Gomis. jamono yu mu doon def émission au niveau de la RTS donc moo lancé woon concept boobu. un peu ba dañ ko doon toog naan non ñun saison sèche lañ nekk ñu xamuñu été. donc c'est bien. été ku ko dégg vacances. donc ku ko dégg lépp loo xamante ne moo jëm si wàllum mode. moo jëm aussi si wàllum tamit santé. parce que ñëpp xam na ne tàngoor. parfois aussi dafay ànd ak yenn feebar yoo xamante ne dafay ñëw. dafay tomber aussi ak les enfants. ñu jël ay vacances war a dem plage surtout donc ñun lu ñu mën a wax ci côté boobu. mooy di sensibiliser. surtout xale yi les plages. ñu def attention bu baax a baax. parents yi tamit mën a veiller bu baax a baax seen ay doom. yoo xamante ne ñu ngi dem géej. donc suñu nekkee géej aussi am ay mesures sécuritaires tamit yu ñu jël parce que noyade yi. vraiment ñu ngi xeex. pour que nu mu gën a wàññeeku possible rek donc man été bi. vraiment su ma ko déggee daal loolu la may inspiré. à part mode à part culture vacances mais aussi sécurité au niveau des plages. sécurité aussi surtout pour les adolescents et les enfants. ok mu daal di am solo bu baax a baax si sécurité boobu sax ci wàllu plage yi dinañ si jéem a xuus tuuti tey lan mooy li nga xamante les mesures préventives yi nga xamante ne souvent ñii nekk ci plage bi dañ koy teg ci ndoddu état ñii ne ci ndoddu mairie ñii ne les bonnes volontés war nañ ko mën a kii pour yow selon vous kan mooy ñan ñoo ñi nga xam ne ñoo war a mën a jël loolu en charge ba li ni mel di métti ci askan wi ci côté maanaam ci ay lab et consort ñu mën ci mucc. Cheikh ma la remercier bu baax a baax ci question bi. parce que dafa nekk loo xamante ni. actualité bu chaud la. et malheureusement parfois du ngi ci appesantir. loolu d'abord le premier responsable ñun ñëpp la déjà il faut ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp. maanaam am na ay dispositions yoo xam ne nit kii dem géej déjà war na ko jël. mooy du ma wax lépp du ma dugg ci détails mais quand même am na ñoo xam ne des fois dañu def ay erreurs su ngi dem plage comme léeg-léeg nga lekk ba suur. soobu ci géej et cetera donc am na ay yenn yoo xamante ni peut-être da nga koy éviter soo dem géej mais leneen ni xam naa cadre bi nga gën a bëgg a waxee. mooy par rapport justement ak liggéey bi en tant que tel liggéey de prévention bi. je pense qu'au niveau du ministère de l'intérieur ñoom am nañ département boo xam ne protection civile la. ñoom lépp loo xamante ni mu ngi jëm ci protection des civils ñoom loolu dañ ciy yëngu. ci protection civile sax ci la sapeurs-pompiers yi bokk et cetera et cetera. ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum secourisme yi. les maîtres nageurs yoo xamante
xamante ne dañ leen di former donc yooyu yëpp ñoom entité yooyu ñoom loolu leen seen liggéey. donc parfois tamit dañuy wàcc au niveau des communes au niveau des mairies. def ay sensibilisation. former aussi sur place ay jeunes. yoo xamante ne après ñoom ñooy nekk ci plage bi. pour mën a def justement surveillance au niveau des côtes. gendarmerie tamit di ciy liggéey. parfois des fois ngeen gis mooy la cavalerie ñoo nekk ci fas yi noonu. di dox noonu di longer plage yi. am nañ ko aussi ay quad. am nañuy longer quad plage yi am na aussi ñoo xamante ni ay personnes. yoo xam ne de bonne volonté. ñuy ñëw fekk jeunes yi fi ñu toog. di waxtaan ak ñoom. di leen sensibiliser sur les dangers de la mer de façon générale. donc je pense que c'est une responsabilité partagée. waaw loo xamante ne lépp dañ koy partager mais lu gën a important. mu ñun ñëpp war nañ dugal suñu loxo ci sensibilisation boobu parce que ñu si gën a en général. loru ce sont les jeunes. ok mu daal di am solo bu baax a baax parce que ñoom tamit souvent ils nous interpellent à travers les émissions. ba ñenn ñi sax ci seen i kàddu nee nañ maanaam am na ñoo xam ne dañuy def 17 ans sans autant ñu embauché leen loo xam ne c'est un peu déplorant dans ce pays parce que ñenn ñi tamit daal ñu wax ne bu ñu bàyyee géej bi 24 heures. nguur gi dina yendu seeni loxo maanaam ñëwaat ba ci ñoom parce que gis nañ ne maanaam sans ñoom plage yi guuta mën na ci am ba tax na loolu tamit dañuy. ils ont raison ci fànn ban. ci fànn seen importance. loolu moom dama leen di ci dooleel. ba pare di leen encourager. mais 17 ans sans embauchement loolu. non xam nga 17 ans sans embauchement yow xam nga ma invité nga ma fi benn yoon. donc xam nga ni man en général. lépp loo xamante ni fond bi xaw ma ko du ma ci bëgg xuus trop. mais en tant que jeune en tant que non mérité nañ ko mérité nañ ko parce que le travail qu'ils sont en train d'abattre c'est un travail extraordinaire parce que wax dëgg fa yàlla am na xale yoo xam ne dañuy dem géej duñ tàggoo donc loolu yow mun nga ci victime man mun naa ci victime sama raq wala sama doom mun na génn du ma tàggoo dem plage da ñoo ñu fay nekkal donc ce qui veut dire que vraiment lu ñu mën def pour encourager leen lu ñu mën def pour accompagner leen vraiment nañ ko def loolu moom ànd naa ci bu baax a baax ci été bi mënuñ ko wax te waxuñu li nga xamante ne mu jëm ci mbënd maanaam ci inondation ci li nga xamante ne mooy des situations calvaires que vivent certaines sénégalaises surtout ici à Dakar dañoo gis apparemment ci yëngu-yëngu taw bu ndaw bi nga xamante ne amoon na rek une semaine ci ginnaaw ñu gis côté zone B ñu gis fa ay quartiers yoo xamante ne commencé na di indi maanaam di ibbi seen i rigole ba certaines populations génnoon nañ di si def ay doxu ñaxtu maanaam que ne maanaam nañu ñëw réfectionner foofu sinon maanaam mbënn mi mun na teel a gagner occupation boobu tey est-ce que gis nga ne milliards yi état bi def maanaam ci wàllu mbënn depuis des années depuis année sëñ Sidi Mokhtar bu yàgg ba tey est-ce que gis nga ne maanaam tel n'est pas aussi temps que yeneen mesures jóge si yoo xamante ne c'est de la part c'est de la volonté des gens qui habitent les quartiers. Wala est-ce que lépp état moo ko war a jël en charge aussi. ah oui déjà la précision est que l'état c'est nous. État c'est toi c'est moi. et maa ngi rafetlu encore une fois ni nga insister si milliards yu état yi def ci loolu noonu. xam nga tey gi su état bi defee ay milliards. ba pare mu am ñoo xamante ne. amuñu culture citoyenne boobu noonu par exemple nga fees sa xar. dugg ko si rigole. ay quartiers yoo xamante ni parfois da ngay gis ni lii nii. ñoom suñu organiser woo ñoom à leur niveau mën nañ ko defar mais du toog. croiser les bras di xaar état. di xaar ba mu commencé xiin ñu commencé jug. donc loolu parfois comportement yooyu parfois ñu dañ ci war a jug ci bu teel. je pense que ñun suñu amee match de football wala nawetaan. organisation wala suñu mbër war a dem stade takk boobu organisation woonu bu ñuy def pour gunge ko. nañu def dem organisation boobu pour les quartiers. parce que tey jii ñun ñoo fa nekk. su taawee ñan ñoo koy njëkk a yëg. ñun ñoo koy njëkk a yëg. donc c'est-à-dire y a des choses yoo xamante ni c'est pas forcément état la ñuy xaar état nag dëgg la. am na si responsabilité dans la mesure où. tout ce qui est sensibilisation moom la tout ce qui est aussi les travaux lourds moom la. am na travaux yoo xamante ni les mairies par exemple attanuñ ko. comme les travaux d'assainissement yu mag yi mairie attanu ko. donc yooyu état moo si taxaw. mais malgré seen compétence la. non seen compétence non mairie dafa am ay compétences yu mu yoo xam ne attanu ko. comme yenn nii moom ku la ko wax moom ni mairie am na sax budget pour def ko. munu ko am na yenn da siy jéem rek. waaw da siy jéem am na yenn plan d'assainissement yoo xam ne dafa lourd. ça y a que l'État moo mën a à travers ses projets et ses démembrements. moo mën a taxaw ci loolu mais. am na yenn yoo xamante ni ça ce sont des choses du quotidien. comme ay rigoles yu bouché ay fossu kër et cetera loolu nit ñi mën nañu di si def ay actions préventives. yoo xamante ni duñ bàyyi rek à chaque fois. ba si nawet bi jegesee. su asamaan si commencé lëndëm ñu commencé tiit. di commencé di yuuxu. yow ni nga gisee état bu Sénégal gëm nga ne maanaam mun nañ am nawet boo xam ne zéro mbënd la ñuy am. zéro inondation non loolu il faut qu'on se regarde droit dans les yeux ñu waxante dëgg. zéro mbënd moom. loolu la ñuy souhaiter. mais l'œuvre humaine si boppam sax. zéro défaut amul. zéro défaut amul.
lu ñu mën def mooy def de notre maximum pour que lu ñu identifié woon daaw pour que ren mu bañ a am loolu mën nañ ko su mënee nekk mooy loo xam ne dal nañu daaw ñu fexe ba mu dalaat ñu ren noonu la nit di avancer di gën a mën a avancer pour xeex benn problème mais suñu taxawee fii ne état bi mën na def de sorte que zéro mën na day am parce que taw bu ren mën na bañ a bokk ak taw bu daaw léegi Mamadou Lamine Diallo léegi la pare conférence de presse vers les 15h 17h yooyu mu interpeller le chef de l'État ne maanaam dafa gis ne maanaam côté li nga xam ne mooy assainissement Touba war nañ ci yokku seen ndox loolu maanaam yow doo def vision que ne maanaam ci yeneen localité yu sori Touba Kaolack état bi maanaam daf ci am benn retard ci côté maanaam taxaw assainissement lu wuteex pression bi ñuy def ci moom maanaam ci côté mu taxaw assainissement fii nii ci Dakar. waa dëgg la xam nga lu tax tamit situation boobu mu xaw a complexe. parce que yow da ngay defar sa plan ba teg mais diggante bi les populations ils augmentent. macha allah loolu la ñuy ñaan toutes les façons. mais la population elle augmente. da ngay gis benn gox boo xamante ni nu mu meloon ren mais année prochaine population bi day gën a yokku. densité bi day gën a yokku. donc les besoins tamit dafay gën a yokku donc ce qui fait que moyen bu doy amul fenn. moyen moom du mos a doy. donc lépp lu ñu def rek lu ñu mën def rek mooy de redoubler d'effort. Touba c'est vrai que c'est une ville assez spécifique. parce que dafa am benn période de l'année. boo xamante ne ay millions et des millions d'âmes ñoo fay tase. donc effectivement dafa war am benn traitement bu spécifique. parce que sinon ay feebar mën na fa jub et cetera et cetera donc loolu moom d'accord naa si ñu def si benn accent particulier te état mu ngi ciy góorgóorlu mais moyen 100% amul mais lu ñu mën def rek mooy ñu gën sa farlu. ok pour une dernière question concernant les inondations la pluie tey di fait est-ce que du amalgame wala est-ce que du xaaw a jafe ci nit mu comprendre ko bu xalif général bi wala buñ nee daal ci waxtaanu xalif général ak bu président de la république waxtaanee nañ pour fi ñu jëm vote daal maanaam bureau de vote bañ a amati Touba est-ce que loolu ki nga xam ne mooy njiitu réew mi bu Touba ndigal jógee ci Touba ne bu fa vote amati pour préserver la sécurité est-ce que tey ci ay inondation ci ay taxawaay ci bâtir dëkk bi est-ce que léegi dootul am càggante ci ab nguur parce que fële moom dañoo ignorer vote carrément. non xam nga ñaar yooyu noonu mënee su ko tekkale parce que loolu xalif général des Mourides ñu koy jox wàccuwaayam ainsi que le président de la République loolu diplomatie la donc il y a des choses yoo xamante ni dañ ko waxtaanee ci kaw parce que xalif bi déjà hormis daraja bu ko yàlla jox hormis respect bu ko yàlla jox kilifa bu mag a mag la donc su demee ba jóg moom mu jël mesure bu mel noonu am na fu mu ko teg et on respecte cela et je pense que l'État est assez mature pour accompagner même xalif bi ci décision boobu mu jël donc ma dalal xel yi mais loolu du am impact ci dëkk bi ñu ne dëkk diw kenn du fa voter non xam nga dëkk diw kenn du fa voter moom mii nekk kilifay dëkk bi moom mii am observation am information yu ñu amul su demee ba jug ba jël mesure boobu rek am na fu leer fu mu ko teg ok loolu mën nañ ci déggee le pouvoir spirituel domine le pouvoir étatique dans ce pays. non xam nga ñaari pouvoir yoo xamante ni soo xoolee ñun en tout cas suñu constitution nu mu ko tëggee dafa am séparation ñaari pouvoir yooyu pouvoir spirituel ak pouvoir temporel mais dafa am benn respect bu am entre ñaari pouvoir yooyu et ça c'est depuis avant même l'indépendance même tubaab bi jamono bu mu koy yor sax xeex na ko mais am na ba benn moment boo xamante ni combat am dafa am fu mu yem parce que nag lu yàlla def nag wax dëgg fa yàlla nag moom soo ko mënul gën a encourager nag mënoo ko dindi suñu tarixe yi suñuy kër diine yi yàllaa leen fi teg et il joue un rôle extrêmement important dans l'éducation surtout de la nation parce que tey jii amaana am na école française am na fu mu yem am na foo xamante ni daara yi n'est-ce pas ñoom ñooy andi benn contribution ci éducation ndaw yi ci éducation sénégalais yi de contribuer nañ justement ci tabax jikko yi ci tabax ay sénégalais yoo xamante ni tey gi ay références lañ au niveau national comme au niveau international donc ñaar yooyu noonu mënoo leen dissocier ñoom ñaar daal ñooy ànd de Sénégal sax soo xoolee loolooy def particularité loolooy def charme yëngu-yëngu yu bëri soo xoolee ginnaaw effort état soo xoolee les maisons religieuses ñoom ñoo ci jàpp bu baax a baax pour que dal am ci réew mi ok mu daal di am solo bu baax dañuy dugg ci beneen sujet boo xamante ne moom mooy gën a yaatu maanaam ci wàllum politique
léegi dañuy wax ci li nga xamante ne moo fi jotoon a am jëm ci maanaam wàllu des troubles wala benn perturbation boo xamante ne c'était de la part des politiciens parce que duñ joxoñ kenn baalaama tuuma mais ci réew mi daal la amoon muy loo xamante ne ay désordre la woon bi nga xamante ne décision de justice jóge na ci li nga xamante ne mooy Adji Sarr ak Ousmane Sonko soulèvement populaire boobu yow ban njàngat nga si njëkk a am. xam nga jàngal ma si am Cheikh. soo defee tuuti rétrospective suñu émission passée. laajoon nga ma ndax Sénégal. dafa am démocratie waawul déet. effectivement trouble moom foo ko dégg vitalité démocratique la. Ah bon. parce que dëkk bu amul démocratie moom wax dëgg fa yàlla. nit ñi nañ leen nootaay boo xamante ni. seen ay expression sax duñ ko mën a sax génne. mais soo xoolee trouble yi lu ko gën a andi. c'est pas en tant que tel nit ñi jug wane seen naqar loolu fii lañ ko fekk. de fii lañ koy bàyyi. te loolooy yoon. nit soo amee loo naqar war nga ko mën a jug exprimer. mais façon bu ñu koy defee moo changé. façon bi ko la population defee léegi dafa jéggi dayo et ce n'est pas seulement le Sénégal léegi dafa nekk benn phénomène boo xam dafa xaw a mondial. léegi les gens seen ay aspirations. dañ koy bëgg a jël parfois par la force. et ci kaw des fois ñu dox ci liberté keneen. de plus en plus. day am violence ci heure yi am ci manifestation yi. de plus en plus manifestation yi tamit day am lu koy rax. loo xamante ne des fois doo ko maîtriser. ok lu ciy manifester wax sa naqar. ak i dem di sàcc magasin yi jàmbur. lu ciy manifester. wax sa naqar ak i piller. ak i toj. mais gis nañ ko ak rey ay doomu jàmbur. France gis nañ fi ñu dajji ay Auchan. moo tax sànq moo. léegi est-ce que loolu ci ko sénégalais ou est-ce que c'est un phénomène mondial aussi. xam nga sànq maa ngi naan mondial. xam nga sànq nee naa c'est pas seulement le Sénégal parce que tey jii lu xew France à l'heure tey tu es capable de le savoir tout de suite. mondialisation boobu lañ nekk à travers internet. donc ce qui fait que de plus en plus léegi. day am benn genre wu copier-coller bi am. de xam nga France mun na teg lundi balaa mardi ñoom ñu defaraat. ils ont les moyens ñun ay dëkk yu ndóol lañu. donc ce qui veut dire que ñoom lu ñu mën a permettre def ñun on peut pas se le permettre. donc trouble yii nii am. mais économiquement mais Sénégal mais def ci pâtir. parce que ñaata fan le capital bu toog bloqué ñaata fan nit ñi xëy su ñaata fan banques yi tëj. ñaata fan nit ñi yitte yu ñu waroon doxuñu ko. et loolu day am ay impact. parce que après ñun ñoo koy fay attention du ñeneen ñoo ñëw duñ ko fay ñun ñoo koy fay ñun ñoo koy ressentir. ok léegi am na solo ki nga xamante ne moom mooy général Moussa Fall. wax na ko ci fan yii nii rek. mu ne wax maanaam ndawu Sénégal dafa am benn regard un nouveau maanaam une nouvelle vision boo xamante ne daf ko am ci côté àdduna bi mais tey dëgg la comme ni nga ko waxee peut-être loolu sa perception ak sa conviction. croyance personnelle la. mooy que ne nga gis ne daw ñuy. maanaam dañuy dugg ci ay pièges te loolu wute na mars mais tey yow est-ce que tamit da ngay rafetlu comme ndaw ñi moom wax nga seen part de responsabilité ñu jël benn xale comme bouclier maanaam teg ko ci devant les hommes de tenue ngir protéger ko après maanaam tirer ci maanaam askan est-ce que loolu tamit gis nga ne c'est le bon chemin. xam nga loolu dégg naa ñu koy waxtaan mais man def naa samay gëstu mais bon j'arrive pas à avoir une source sûre. non c'est vrai parce que c'est des images man boog. en tant yow man mënuma la weddi parce que journaliste nga. professionnel ok man gis naa ko nii. waaw ndaw bu ñu teg nii gars yi. waaw mais man xuus naa jéem naa peut-être que après émission bi peut-être loolu mën nañ ci gën a waxtaan. nga war ma ko. ma jéem a xool. peut-être que waxtaan sekk ñu ma si war a waxtaan. bon mais bëggoon naa trop gën a xuus si loolu mais man en fait dama ko gisul donc mënuma analyser. mais par contre bu ma gis. mooy j'ai vu gis naa benn bu amoon bitim réew. image bu mel noonu je l'ai vu à l'étranger. J'ai vu un enfant effectivement yoo xam ne force de l'ordre yi ñoo ko utilisé woon comme bouclier ñu décrier ko bu baax. mais benn presse étrangère bon pour des raisons diplomatiques bëgguma wax dëkk bi mais. gis naa mais à l'étranger laa gis. maintenant fii maa ngi dégg effectivement. ñu mel ni yow et je te donne le crédit. que ñoo xam ne gis nañ ko mais man j'attends peut-être ma gisal ko sama bopp. peut-être def ci beneen analyse. ok bu am solo léegi ñu dugg ci li nga xam ne mooy dialogue bi tey dañoo toggoon Sénégal depuis 2021 mu am benn soulèvement une tension vraiment une mauvaise tension boo xam ne dañ ko doon sentir mais ñu dem ba benn instant président de la République après 2016 instant yi mu woote benn dialogue boo xamante ne mën nañu wax ne passé na ci jàmm. léegi dialogue bi tey boo si doon tirer des conclusions hâtives est-ce que da ngay wax ne
il y a des perdants ou des gagnants à travers ce dialogue quoi. xam nga soo xoolee waxtaan. waxtaan moom seen pertement amu ci. waxtaan pertement amu ci. mën a ñaar ñiy guerre sax. dina am benn moment xam ne ñuy taxaw toog waxtaan. donc waxtaan moom. c'est au début et à la fin. donc mii loo xamante ne dañ koy rafetlu. di féliciter aussi ñoo xamante ne répondre nañ. à l'appel du dialogue. parce que nag réew loolu moo koy doxal. koo xamante ne dafa toog jiite su amee benn moment boo xamante ne dafa am ay décisions yu mu war a jël pour la nation. wala am ay orientations yu mu war a jël. dafay baax mu woo les acteurs. ñu regrouper autour du table du waxtaan. soo xoolee dialogue bi bu mu ci génnee amul benn pàcc bu ñu bàyyee. waxtaan nañ économie politique religion lépp la ñu waxtaanee. si dialogue bi ay conclusions génn nañ ci. am na si yenn yoo xam ne ñu ngi ciy dox mooy notamment par rapport ak yenn kaawu candidat yi xam naa loolu su la neexee nañ ci ñëw. yoo xamante ni mu ngi avancé mu ngi progressé. donc du lépp nag lañ mën a ñëw. appliquer am na yenn yoo xam ne mën nañ ko appliquer léegi am na yoo xam ne mën nañ ci bàyyi xel. pour que ëllëg ñu xool ñu koy. ok léegi dégg naa ci say wax nga wax ne y a pas un perdant dans ce dialogue léegi yow est-ce que tey. non y a pas un perdant à dialoguer à dialoguer. ah bon waaw maanaam. si waxtaan moom kenn du ci perte. waxtaan mais si dialogue précisément je veux savoir précisément. yow ndax si dialogue bi am na ñoo gis ne vraiment. ils ne sont pas du tout favoris dans ce. ah oui non loolu mënu ñàkk. loolu ñàkk mooy kan exemple kan. bon xam nga lenn moom wóor na ma mooy. tey gi su ñëwee autour d'une table. les intérêts sont divergents. nit ñi seen intérêt dafay wute. de mënuñoo satisfaire ñëpp. ok président mënu satisfaire toutes les demandes. parce que moom intérêt moom. wala intérêt réew mi mooy mën na wuteeg intérêt beneen intervenant donc ce qui fait que. loolu moom. je sais que du benn du ñaar. mais y a beaucoup léegi kan nga si mën a joxoñ benn baaraam nga ne diw mi am naa ci yaqin ne moom amul une maanaam maanaam li mu am ci table bi maanaam du lu ko doy wala dem ci dialogue bi yàqal maanaam dem ci dialogue bi. yàqal ko la gën a jege que defaral. ah non man moom. non ñàkkul honnêtement non ñàkkul mais honnêtement. ok gisuguma koo xamante ni. vraiment le jour de la conclusion du dialogue bu président toog jàkkaarloo yow yëkkati na loxoom ne président bon man voilà vous m'avez fait perdre votre temps. ñoom ñëpp wisi nañ ko. ñoom ñëpp la vraiment jël nañ parole. lu ñu war a wax nañ ko. def nañ rapport yi jox nañ ko président. ñoom si boppam ñoom ñëpp tamit si. ok boo ma doon limal ñaari aspect négatif du dialogue. non négatif moom. non forcément yoo xam nga négatif. l'autre émission là danga ma am na yow yu bëri yow ma doon nëbb. tey nag une émission de révélation là mais xam nga négatif. négatif si dialogue bi en tant que tel. man je pense que les invitations sont parties à temps. ñëpp ñoo xamante ni waroon nañ leen invité. invité nañ leen. ñu bëggoon wuyu si nañ ñu bëgguloon wuyu si. wuyu si wuñ. ok léegi bàyyi nga defaral ma benn commentaire. tey si ñi nga xamante ne dañ bokkoon ci opposition bi dem wuyu ji dialogue bi. fu ñu génn ñëpp tàccu. ñu wuyu dialogue bi fu ñu génnee ñëpp di mel ni lu leen du mooy wala booy lire seen commentaire dañ leen di diaboliser ñooñu c'est pas des parties positives du dialogue négatif du dialogue. non xam nga ñoo ngi noonu soo xoolee. conception du dialogue bi moo wute. parce que man xam naa ni ngay wax Khalifa effectivement heureusement boobu nga tudd nga leen. parce que soo xoolee le cas de Barth le cas de Khalifa. ñoom concept bu ñu am ci dialogue. moo wuteeg peut-être benn opposition bu xaw a radical boo xam ne moom. pour Sonko rek waxal Sonko. waaw si tu veux. parce que c'est pas le seul ah. parce que am na aussi ñeneen ñoo xam ne wuyu si wuñ mais peut-être ñoom ñoo si gën a démarqué wu. peut-être que ñoom seen vision du dialogue mooy. dem nga toog waxtaan rek. mooy da nga aligné wu. alors que ce n'est pas ça. tey jii comme ni ma la wax rek. lépp loo xamante ni mooy avancé loo. mbir même dans une entreprise. da ngeen di toog ngeen waxtaanee ko. ok léegi yow naka nga gisee emprisonnement Pastef comme Pastef yi nga xamante ne tey Ousmane Sonko mooy seen leader premier c'est la personnalité de premier plan dans ce parti. mais aussi ki nga xamante ne moom mooy Birame Souleye Diop. ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye. ñooñu deux espoirs yooyu nga xamante ne dañ leen teg ci conditions yoo xamante ne sénégalais yi d'accorduñ ci yow ban perception nga am ci. d'abord il faut ñu préciser benn affaire. parce que c'est une parti politique la. légalement constitué. mu nekk ay nit ñoo xamante ni ci seen coobare bopp. ñoo dem adhérer à un programme à un mouvement wala quoi que ce soit ñoom benn groupe la. comme nu mu amee yeneen 200 et quelques autres partis. dans ce Sénégal là. pourquoi spécifiquement. soo xoolee leaderu parti yooyu rek maanaam bu Pastef boobu noonu. ñoom la ñuy gën a dégg ci affaire de prison.
loolu jar nañu taxaw laaj suñu question. dañoo ànd benn style boo xamante ne nag. nañ ko wax ay la yëwan. dafa mel ni lu xaw a bees fii Sénégal. sénégalais. jàmm la xam. sénégalais orma la xam. xam nga tey gi soo xoolee ñoom ñëpp quasi totalité bi lu ñu leen teglu même su fekkee bokkuñu kaa mais lu si bëri si ay kàddu la. mooy ay kàddu yoo xam ne dañ ko jug yëkkati jëmale ko. léegi boo dee sénégalais jàmm la soxla daa am ñu soxlawul jàmm ci mbir mi ou pas. si am na ñoo xam ne jàmm arrangé wu leen. parce que am na ñoo xam ne ñoom suñu sañoon Sénégal am kaw. indescriptible. boobaa après ñu taxaw génn fëgg dënn ne affaire bi ñun la. tey gii nii. mais gis nga ne am na ñu gaaw a arrangé ci réew mi loolu tamit est-ce que ça existe. mais am na parce que yow amul arrangé. non amul benn leader buy jël discours fii nga dégg ci ay kàddoom mu ne la kaaw moom a arrangé. si non parce que pour ñoom dañuy revendiquer. pour le nommer discours de revendication. pour le nommer Ousmane Sonko lu mu wax. ñëpp dégg nañ ko. et si chaîne étrangère la ko waxee mu ne. su ma bokkul. y aura un chaos indescriptible mais kooku kay. loolu lan la si loolu su dul violence verbale xam nga tey gi soo xoolee si numéro 2 boobu noonu laa bëggoon ba taxaw si seen ay lieutenant yooyu. am na si benn cas boo xam ne boobu moom dafa ma xaw a touché particulièrement mooy c'est le cas ku ñu mujjee teg kii laa nu mu tudd encore le numéro 2. non moom sax génn na sax jéggalu. bu muy jéggalu j'ai eu des pincements au cœur. dafa am lu ma métti parce que kilifa la. nekk député. am lu mu représenté si réew mi soo nee député rek mooy am na ay sénégalais yu la jox carte diriger groupe am na ay sénégalais yu la jox carte joxe. yow sa combat nga dem ba génne ko ba transféré ko si dëkk jàmbur. ba di dugg def ingérence si réewu jàmbur ba di fa wax kàddu bu ñaaw man loolu moom dama ko rafetluwul. non sincèrement yeneen yëpp sax peut-être ñun la entre suñu biir. mais ngir yàlla nos amis guinéens. nos amis maliens. nos amis ivoiriens. nos amis mauritaniens ngir yàlla nañ leen génnee si yooyu seen yoon na aussi. loolu moom dama bëgg mii këpp kii classe politique. il faut qu'on apprenne à se respecter. propos yooyu moom dama bëggoon insister pour ñu ñaawlu ko. mais noo gisee ci ku baalu te baaluñ ko. mais xam nga yoon nag dafa am. tey gii nii. mais jurisprudence man su ma nekkoon ivoirien ci mbir. man su ma nekkoon des fois yoon du la war a tëj mais xel yi. man su ma nekkoon ivoirien. man su ma nekkoon ivoirien damay toog di xool nu ñuy réagir ni sénégalais ni réagir ak moom. ma gis mu génnaat di doxi soxlaam nice. boobaa damay gis sama bopp. mais est-ce que jar na gis sa bopp ci boo gisee mu baalu. non xam nga baalu bi moom laa la bëgg expliquer une faute avouée est à moitié pardonné moitié lañ wax nag waxuñu 100% pardonné. donc moitié bi peut-être ñu ngi ko jëmale peut-être ñooñu baal nañ ko. peut-être ñooñu baal nañ ko si xol bu surtout gii man mi par exemple mi waxtu bu mu génnee man baal naa ko. mais nag moitié lañ wax beneen moitié bi tu as affaire. justement à la justice. maintenant justice nag dafa am ay actions yu mu prévoir. pour yu mel noonu mais encore une fois. Diouf. billaay dama bëgg insister si loolu. mais arrestation boobu dafa am soubassement parce que xam nga lu tax est-ce que mën nga témoigner loolu. parce que xam nga non dafa am soubassement politique. parce que je m'explique. Diouf wax jooju dafa ñaaw. non je m'explique souvent dëkk bi maanaam côté moralu dëkk bi. ak côté aspect soubassement bi ñu am ci côté maanaam ngor fula fayda. ci xam ne ay mag yu baax ñoo fi dëkk. tax na ba souvent nit bu defee njombe sax bu génnee baalu ñu baal ko. dëgg la tey moral si Macky Sall maanaam ci moral la tënku ngir mën a du ma def troisième mandat du dëgg parce que nee na loi bi sax may na ko. moom moo ko wax moral. non si non dafa xool xam nga tey. maanaam dafa xool ci li nga xamante ne moo gën ci jaamu dëkk bi xool état moral bu Sénégal xool dimension maanaam de croyance bi Sénégal am mu tënku ci loolu ne maanaam du mu dugal dëkk bi ci guuta maanaam tey dafa teg fële loi maanaam ñëw utiliser li réew mi bëgg n'est-ce pas loolu wala vous n'êtes pas du tout d'accord. bon bokk na ci loolu. waa léegi kon ma ko balee de ok léegi Birame Souleye Diop donte tooñ na yoon mais bu xoolee ci jàmm réew mi ñëw bu baalu ko ana lan la état di jugaat di ko si topp. non xam nga wax jooju. te moment bi mu amee tamit ce n'était pas le moment opportun quoi xam nga lu tax parce que dafa fekk chef de l'état bi génn l'expression bi mu utilisé mu ne le fait de ne pas être candidat ne me permet pas de ne pas diriger le pays avec fermeté boobu il a fermé ce gars-là. yaa ngi rim de. non en tout cas c'est le constat général. Toi tu es un vrai journaliste quoi. non c'est le constat général non bon je te rassure que. bi muy wax fermeté c'est pas forcément il pensait à enfermer quelqu'un. mais dama lay wax.
gis nga des fois même ñun ñi sax. ñun ñi en tant que ay civil. léeg-léeg man dinaa la tooñ. yow man ma yóbbu la yoon. ñu yegg ba foofu. nga baalu ma àq man ma ne la baal naa la mais teewul action judiciaire day yeggali c'est-à-dire justice moo bokkul ak man ak yow nii ñu jote rek su xasee ba yegg justice moom. allah kulli aal foofu moom dafa am ay ndogal yu ñuy teg. man juge ma en tant que tel peine bi ñu ko teg. xam ba tey wax naa la ko sànq nee naa man du peine bi en tant que tel mais. mais n'empêche reconnaître nga grandeur aussi. ñun reconnaître nga oui grandeur. moo tax ma ne à moitié pardonné moo tax ma ne ñun ñi acteurs politiques. on doit faire preuve de plus de hauteur et de responsabilité. xam nga soo xoolee commencé woon nañ ko fi décrier. mais y a trop de violence verbale dans le champ politique. léegi tey gi nag suñu demee nag ba bëgg a déraper. ba di si dugal suñu ay suñu ay frères. voisins loolu noonu man je dis stop. mais souvent man je dis stop. non mais mon grand dafa am loo xamante ne c'est visible c'est des faits factuels yoo xamante ne maanaam ñëpp a ko fi gis. tey est-ce que yàlla nattu yàlla am na foo xam ne yeggu fa yàlla mënut a mun nattu ba lu meññ ci Pastef ñu suulaat ko loolu mënul ne. non xam nga yow tey jii dama lay jox exemple yow dafa mel ni yow. da nga bëgg a fëlëx. non. c'est cas là loo xam ne en tout cas c'était une question. dama lay rappeler. xam dama insisté si loolu. dafa amoon man benn période. boo xamante ne j'étais en Côte d'Ivoire. mu amoon ay propos yu juboonu temps jamonoy Wàdd la woon du ma si delluwaat. mais les Ivoiriens. période boobu noonu mais Sénégalais yu fa nekkoon. ñoom ci boppam ils en avaient beaucoup souffert. bëgguma xoosaat góom bi mais c'est-à-dire ñun parfois dañuy toog fii. mais duñu xam des fois impact yu muy def ci Sénégalais yu nekk foofu noonu. nga sa wax jooju. suñ ko tuutiloon bàyyi ko noonu nëppal ko. amaana mun na créer ay débats au niveau de nos concitoyens yu nekk ci réew moomu noonu. parce que problème interprétation dafa am problème culturel dafa am. xam nga problème culture dafa am yow dara mun nga ko waxee nii. mais un ami guinéen wala un ami malien nu ngi koy interpréter du benn. léegi yow donc loolu daal man su ma sañoon daal nañ ko éviter. nañ ko éviter genre discours yooyu noonu. discours yoo xamante ni di jéem a laal suñu ay voisins wala genre nañ ko éviter. et de toutes les façons ñoom ñooy wootewu Sankariste. et Sankara je pense que c'était un panafricain. ok moom Afrique la doon woote. waaw donc vraiment. j'en appelle au sens de la responsabilité. suñu waxtaan daal. mun nañu waxtaan mun nañu xool lu doxul ñu wax ko mais vraiment. qu'on est de la mais yow aussi nangu woon loolu dama ko bëggoon ñaawlu. en tant que un député. du peuple. ok mais yow aussi nangu woon ne premier emprisonnement ci nit mooy nga def loo xam ne reconnaître nga ko. la fee xam nga baalu rek mooy emprisonnement sam bopp. est-ce que loolu grave. nee naa la man mi di wax ak yow sax man. bokk naa si ñu ko baal. waaw est-ce que xam nga ne sama grandeur. mais la justice. ok j'arrive est-ce que xam nga ne sama grandeur wala sa grandeur moo ëpp maanaam grandeur moo ëpp grandeur état. d'accord naa tey maanaam tey parce que yow yaa ne nit ñi ñooy état. kon nit ki bu defee benn erreur ñëw ba baalu est-ce que tey dimension politique Sénégal fi mu toll ci président def discours rek. ñu gis ne dafa waroon am benn apaisement général ci côté condamnation bu ñëwee dal ci lii tamit dama ne est-ce que yàlla nattu yàlla yegg na ci ba lu war a meññi Pastef rek maanaam état bi ñëw jël suulaat. c'est une question. xam nga nga tudd yàlla ci sa question bi. mu ne la mais même yàlla baalaate dafa ko force yàlla baal du force soo baalee si ngay gën a am yërmandem. si la lay gën a maanaam jox ay tiyaaba maanaam. nga jekku état bi xanaa nga jekku maanaam ñu tooñ la. waaw état bi question maanaam état bi xanaa parce que yaa andi yàlla. ok nga jekku nit ki. nga mën a fayu de mu dagal la nag. parce que fayu dagal na mais il faut mu proportionnel loolu la ñu wax. nga mën a fayu mais teewul nga jéggal ko. boobu da ngay gën a am tiyaaba si yàlla waaye nag. yàlla newul force la da nga war a baale force. donc il s'est excusé. certes moo tax ma ne la. une faute nu ñu koy avouer est à moitié pardonné man mii di waxee yow en tant que citoyen sénégalais. man ma déggee loolu. j'ai été heurté. bu mu génnee ma. nga gis ko mu kii. mu ne ok mais man je suis pas la justice. su fekkee dafa def loo xamante ne suñuy texte noir sur blanc. dañ ne lii ku ko def lii moo la siy fekk. il n'est pas au-dessus de la loi. non c'est des décisions politiques rek moom. non ça c'est des décisions politiques. non du tout. ok léegi nañ ñëw ci beneen point muy la candidature au sein de l'APR. candidat à la candidature lañ ko mën a tuddee sax parce que ils ne sont pas du tout officiels man daa am benn challenge bu mu ko tuddee ma ne le cercle des Peuls parce que tey dafa am loo xamante ne c'est un constat muy Amadou Ba ci am na ku ma ko wax sax di reetaan ne ma Doudou Ka ne ma Moustapha Ba ne ma ki nga xam ne Abdoulaye Daouda Diallo ñooñu ça maanaam ils sont du tout
incontournable pour le choix du président léegi d'abord zizanie boobu après le discours du président de la République mais balaa foofu sax bëgg naa nga ñëw bi mu waxee discours boobu pare yow ban njàng nga ci am discours bi. avant boobu yéen xam yéen séeréer yi da ngeen mën a tooñ. séeréer yi yéen daal da ngeen di fekk seen buur. mu toog di naan soom ngeen di ko cokotaal. yow séeréer yaa yooyu taxaw di ma tooñ. nit ñi tukkuleer yi pël di ñu tooñ. xam nga yaa ñuy tooñ mais c'est ça la beauté du Sénégal. xam nga en fait. soo ko waxee noonu rek man tam mun naa la wax tam jamonoy Senghor. Senghor c'était un séeréer pur dur. Koko Wutu c'était un séeréer pur dur. donc loolu moom. je tiens à rassurer les Sénégalais. loolu moom nañ ko mag nañ ko sukk. mais aussi lu am mais d'une part en tout cas peut-être fi nga xalaatee mais en tout cas loo xam ne lu ñu gis la nii maanaam du côté appartenance ou pas mais loo xam ne politique moo ñëw ba womat ñu fa te dañ koy. maanaam comparaison n'est pas raison. xam nga yow da nga lim mais yow sa lim bi da nga am foo taxaw. ok mënoon nga yeggale ba Mansour Faye c'est pas. non en tout cas tey ci coulisse bi rek avant ñuy dugg ci biir émission bi. oui yaa ngi dégg ci waxtaan am ko jékki ne la non il ne fait pas partie des favoris. peut-être boo déggee ma wax loolu parce que ñi ñu choisir ñëpp ñi si war a mën a am la chance pour ñu tabb leen si ñooñu la maanaam ci ñoom Amadou Ba. xam nga ñooñu d'abord je tiens à te préciser choisir guñu leen. ce sont des opinions. waaw mais ñooy jug de manifester seen opinion. mais xam nga Mansour Faye pour que yow. puisque pël yi. bon yow dafa mel ni sa buur yi dañ lay xaw a tooñ. kon damay dem si séeréer yi ma tooñ leen. ok mais Mansour Faye boobu noonu. pourquoi nga bëgg a écarter. Mansour Faye tey jii non pour moi il n'est pas présidentiable. kaay ma wax la lu tax non déglul je donne plus de favoris. oui à mes amis Amadou Ba. à mes amis l'autre là Diallo. Oui. que Mansour Faye parce que à mes yeux il n'est pas du tout présidentiable. léegi man kaay ma wax la man nag pourquoi à mes yeux. kooku waroo ko tëb. non si sa mbokk séeréer boobu kaay ma wax la lu tax waroo ko tëb. xam nga tey gii nii soo xoolee. tous les grands chantiers du chef de l'État. soo xoolee l'artisan principal kat la c'est Mansour Faye. tey gii les grands axes yi ngay dégg nii yu ñu nekk di def. surtout à l'intérieur du pays là. Tambacounda Goudiri Kidira yooyu. ko jiite kan la Mansour Faye. le BRT que tu vois là le projet là. bii war a taxaw léegi incessamment. jóge Guédiawaye dem ba Dakar Mansour Faye. Puma bi ngay gis ak réalisation yu bëri yu mu def surtout par rapport à la au désenclavement Mansour Faye. mais ce n'est pas de son propre gré par le soutien de quelqu'un. mais moo tax ma ne la. c'est quelqu'un boo xam ne comme ni nga limee Doudou Ka. boo xamante ne am na tamit liggéey bu am solo aussi bu mu def si domaine am. comme ni nga limee aussi Abdoulaye Daouda Diallo moom aussi mu am liggéey bu mais grand foofu du ma d'accord ak yow tey Mansour Faye boo ko incluré xam nga daf ñu yóbbu ci loi boobu ñu bëggoon voter muy népotisme parce que tey est-ce que sénégalais tamit aussi man vous faites partie des rares personnes yu ma dégg ñu wax le cas de Mansour Faye te parce que xamul tax ma nekk l'une des rares personnes yu koy wax parce que man man sa liggéey laay xool man liggéey bi moo ma intéressé loi bi lu mu wax pour nga nekk candidat à la présidence mais bu doon liggéey est-ce que Macky dina fi jóge parce que ñeneen ñi nee nañ liggéey na non loi bi lu mu wax pour remplir critère pour être président yomb na lu mu wax noonu ku ko si remplir de man xool naa ko A ba Z di gisuma si waroo bokk ak kii ndey wala waroo bokk ak kii bàyyi lu ma si gis daal as tuut mooy na nga nekk citoyen sénégalais jouir de tes droits civils jouir de tes droits politiques ak yeneen nekk exclusivement de nationalité sénégalaise. ok léegi ñëw ci discours bi maintenant xam tax moom foofu noonu ma laal ma laal sa xaritu séeréer boobu parce que tey jii Macky su demee da day dem avec pincement au cœur parce que bëgguñu woon mu dem man waxoon naa la ko fii ñu ne on était artisan du deuxième écran mais day dem c'est comme ça et on respecte son choix mais dafa am ay chantiers yu fi nekk chantier yooyu dañ ko war a yeggali y a une continuité et Mansour Faye boobu ba ñu tudd bëgg a bañ qu'on le choisisse pas c'est une intelligence boo xamante ni il faudra ñu bénéficier de cette expérience am parce que Sénégal. mais gëm nga ne ci sa xalaat mun na rafet mais sénégalais yi nanguñu loolu. non xam nga sénégalais man si sénégalais laa bokk grand bi man si sénégalais laa bokk maanaam ni kii mën a dégg ne Macky jógal Macky waa déglul ma ñëw. oui kii mën a dégg ne Macky jógal sa magu jabar ñëw toog. est-ce que am na ci réew mi looy affaire bi. ku mën a dégg. bàyyi toog. jóg. doxal tuuti doomam ñëw toog. muy kat États-Unis dégg nañ ko fa non. waaw
dégg nañ ko fa. mais léegi. non États-Unis am na fa c'est l'une des plus grandes xam nga li nga wax léegi. am na fa. sànq kooku nan la ñëwee yaa ma jàngal ne comparaison n'est pas raison. dëgg la mais justement mais yow yaa nekk noo jëlee Sénégal di tibbi États-Unis. mais xam nga nag parce que yow. parce que yow yaa comparé parce que yow yaa jël benn sénégalais. normal citoyen normal am quarantaine. nga bëgg ko comparer forcément na frère wala sœur de mën na la. il a travaillé comme les autres ñi nga lim. man du ma disqualifier un sénégalais bu am quarantaine. et du surcroît Macky tànn ko ñàkk ko tànn laa la wax son expérience et son expertise le pays en aura besoin. léegi yow. parce que am na ay chantiers yoo xam ne Macky pareegu ko. mais terre bii nii. pareeguñu ah. instant mu ngi yem jam ñaajo foog mu dem ba AIBD. n'est-ce pas terre bi kese du Sénégal. terre bi waaw non mais dama wax si chantier yi. terre bi xam nga pareegul xam nga terre bi pareegul. xam nga terre bi pareegul. am na aussi ay yeneen chantier yu mag yoo xam ne Macky Sall loolu en terme infrastructure la. donc si lieutenant yooyu. su fekkee am na si kenn koo xamante ni yàlla def na ñu dénkoon ko ndombo tànk yooyu de mu réaliser ko avec bras le corps. kooku ñu tànn ko ñàkk ko tànn. war nañ ko mën a bàyyi xel boole ko si ñoo xamante ni. dañuy tamit yeggali doxal chantier yu Macky Sall. man loolu laa wax ok est-ce que yow gisoo ne comme ñi nga xamante ne. ñoo xam partisan sympathisant ou ñoo xam ne dañuy suivre politique comme yow ñoom ñoo yéene xam nga. ñoo yéene kan. mbër bi. oui mbër bi boo ko yéenee ndam te moom fu mu daanoo moo ko soxal. est-ce que loolu du day maanaam day suul kii bi rek. d'accord maanaam parce que tey Mansour Faye. ni ma la waxee ne loolu ni ma la waxee ne maanaam ñi may dégg. ñuy naan Mansour Faye tey laa ko door a dégg. moo taxit nag. ok kaay ma wax la benn affaire. man Mansour Faye bokkuñu parti man je suis pas de l'APR. mais fii au niveau de Ouakam. il est venu nous appuyer. waaw ñoo nañu jàppale fii loolu moom dégg naa bu ñuy xeex deuxième quinquennat soxna ma merci beaucoup bu ñuy xeex deuxième quinquennat bi. yow ñeneen ñi nga lim man gisuma leen fu moom laa gis. il a trouvé bu mu ñëwee laajte fii lan mooy seen tawat. mais xale yu bëri dañ ne emploi moom il est maire de Saint-Louis su ko neexoon ne bon ici y a des responsables dugguma ci. mais parce que le président Macky Sall moo nekkoon suñu candidat ñun kese unique. mais il est venu contribuer am na ay boy yoo xam ne jàpp na leen si emploi ñeneen ni financement la soxloon jox na leen financement les femmes surtout avec leur calebasse à travers son épouse bu nga wax léegi. même tabaski bii nii y a des actions sociales yu mu def. y a des actions sociales man responsable la ma nekk fii Wakam ma di ko gis. dama rafetlu ko. man xoolu ma woon waxtu boobu noonu. xoolu ma woon lii la bokk ak diw lii la bokk ak diw. man xam la laa doon xool. population yooyu noonu adhéré woon ci loolu. yoo xam ne massivement 14 naaj bi tàng ñoom ñëpp ngi dem wuyu ko. ñoo xamante ne créé seen ay groupe WhatsApp. dafa Macky kese deuxième quinquennat di ko safoo di ko bëgg man loolu laa gis. maintenant le reste comme ni ma la ko waxee duñu disqualifier kenn. l'essentiel. ñun on a besoin de toutes les compétences du Sénégal nga chargé de com nga. dama chargé de com mais Mansour Faye situation numéro appel la wax ko sax ndax xam na ma wala genre. on se connaît pas mais man lu ma gis laay wax. xam nga yow yaa ma ne sànq yaa ma tooñ. mais est-ce que xam nga ne Sénégalais waaw déglu yaa ma yëngal parce que yaa tooñ sama mbokk pël yi mën na la pourtant à part pël yi am na say mbokk séeréer yoo xam ne ñu ngi liggéey. en tout cas loolu benn titrage boo xamante ne. C'est un titrage qui est vendable xam nga lu tax parce que c'est la réalité te en matière d'information tout ce qui est factuel on ne doit pas l'ignorer quoi loolu loo xam ne c'est factuel la c'est factuel maanaam man en tout cas ni ma ko waxee sax y a des journaux yoo xam ne dañuy def même titrage bi mais peut-être comme foofu dafay xaw a gën a xóot nañ wax ci li nga xamante ne mooy est-ce que yow gisoo ne sénégalais yi buñ nee Macky bëggatuñ laa gis dañ ci teg yaax Adama Faye yaax l'autre là ki ngay tudd nee na tudd Mansour Faye ak yaax képp koo xamante ne c'est la famille Faye Sall est-ce que nekkul sénégalais loolu la ñuy xaar. xam nga sénégalais yi. mii yow mii man c'est pas Macky Sall qui va le choisir le futur président loolu il faut mu leer. ankañ. non Macky Sall mënul choisir futur président parce que la preuve est que non si mën na ko choisir non la preuve est que même les candidats sax même les candidats yu war a dem sax mënu ko choisir c'est la cour constitutionnelle mooy recevoir les candidatures. su ko recevoir ñu def benn premier examen ba pare des candidatures. après ñu présenter ñun Sénégalais dañu voici c'est ce qui aspire à la magistrature suprême. après ñun si suñu coobare bopp. dimanche février 2024. ñu sangu ba set. sense yéen ñi séeréer yi ngeen lekk seen cere bu suur ñun ñi Halpulaar yi ñu naan suñu soow ba fër dem votel ku ñu doy. suñu paree ci loolu su fekkee jàll nañ premier tour xayrun ñu célébrer su fekkee deuxième tour ñu toog waxtaanaat ñu war a diisoo suñu waree voté ñu voté waat mais ñun lu ñuy souhaité parce que nag attention ñun dañoo nekk Sénégalais waaye dañoo far ñun li ñuy souhaité mooy mu am continuité
continuité au niveau des réalisations yoo xamante ni son excellence teg na ko. du ñu gis ñun suñu sañoon daal bu keneen ñëw daal di làmbaatu. nañu ñëw fu mu ko fekk nii. ñu gën a avancer dem. xam nga moom nee na fekk na Barth. mu ne ko Barth je dirais à ton père la ko wax sax. tu as bien travaillé. doo ko yaa ngi doxal je pense. yaa ngi doxal ñun nag dañoo bëgg kii ñëw nag bu mu doxal. na dawal. loolu ngeen di xaar. non dañoo bëgg na dawal. parce que Macky dafa doon dawal doxalu. waa opposition ñooy doxal ñun dañuy dawal. donc keneen ki ñëw aussi. na dawal te dawal boobu ci Mansour Faye nga ko gis. Mansour Faye nee naa la c'est une intelligence boo xamante ni. que Macky le choisisse comme candidat ou pas on aura besoin de lui. maa ngi ñëw man parce que projet yi jeexagul. waaw maa ngi ñëw dama ne may naa la nga wax may ma wax. il a fait des résultats léegi dama gis ci yow ci say kàddu. souvent dama lay poser question nga ne du ma ci wax. même boo ma waxul ne du ma ci wax dama xam ne doo ci bëgg a dugg. c'est vrai léegi yow nan nga mën a comparer Macky Sall dafa ñëw ne dinaa choisir sama candidat waxagul dara. yow en tant que koo xam ne ci maanaam da nga gëm ay projet nga ñëw di ko jiitu ko ne diw mi ngay tànn. déedéet. waxtaan bi il faut ñu andiwaat ko. si contexte am. ok da nga doon yow yaa doon lim ay candidats. si candidat yi mën na la yow pourquoi nga lim yow yaa sax génnee nga ne ma non dafa pële dafa tukkuleure nga may tooñ. mën na la non pourtant yow. am na say mbokk séeréer yoo xamante ne ñu ngi liggéey te ñoom aussi mérité nañ choix bi loolu andi waxtaan bi. mais su la neexee liste bi mën nañ ko rallonger. Benno Bokk Yaakaar lañ wax Aly Ngouille Ndiaye limoo ko. Aly Ngouille Ndiaye li moo ko di li moo Aly Ngouille Ndiaye xam nga lu tax parce que ñooñu boo déggee sànq ma def la benn titrage boo xam ne daf ma neex. d'accord ma ne la le cercle des peuples xam nga lu tax xam nga loolu lan laa ciy jànge parce que dama gëm ne Aly Ngouille Ndiaye bi ñu tudd Mansour Faye bi ñu tudd man à mes yeux ils ne sont pas du tout des potentiels candidats qui peuvent maanaam par la chance gagner le pays man gisuma ko mais man Amadou Ba Mamadou Moustapha Ba Abdoulaye Daouda Diallo au sein de l'APR dama gis ne ñooñu ils ne sont pas parmi les outsiders c'est ça que je vois. mais sa gis-gis la et maa ngi rafetlu et di respecter sa gis-gis. comme ñun aussi ñu ngi amee suñu gis-gis ngi ne la. Macky Sall su fekkee rek en termes de candidat il a largement le choix. il a le choix parce que au niveau du Benno Bokk Yaakaar. su fekkee Benno Bokk Yaakaar la koy jëlee. vraiment il a des intelligences. yoo xamante ne ñu ngi foofu et. ñun comme ni nga waxee ñun nous sommes des militants disciplinés. ñun ñoo ko fi waxoon. Macky Sall léegi jàppale. moo ñu woo ñu ne ko dénk nañ ko bàyyi nañ ko sa loxo. koo ne diw la ñu ànd ak moom. jàpp liggéey. donc ñun on est discipliné. su defee discours am na diw la. ñu boole suñuy force. jàppale kooku. mais yow yaa fa tudd pël yi. mën na la nag comme que pël yi la rek dañu ñuy say buur. mais tamit am na say ay mbokk séeréer. en l'occurrence un Mansour Faye boo xamante ni munoo ko. teggi loolu mënoo ko teggi. parce que si projet de chef de l'État yi da ci béy waar. da ci béy waar de projet yi jeexagul. dinaa jël Pape Idi fay si. léegi amul problème dinaa ko def d'accord non loo commencé fay mi nga commencé. waaw jeexalee si. waaw baax na amul problème. day loo ko jeexulu di day loo ko si baa ngi fi ba léegi. on va allonger le débat dañuy ñëw ci candidature Ousmane Sonko candidature Khalifa Sall ak Macky Sall est-elle toujours sombre comme ci ay ginnaaw maanaam tey dañuy gis ne c'est des candidatures yoo xam ne c'est lisible ou pas wala ba tey am na loo xam ne mu ngi ñuul ci biir. Bon, Khalifa Sall, je pense que demoon na ci dialogue bi. Il est parti au dialogue. Espérons qu'il aura gain de cause. Je pense que Macky sax le président Macky Sall du moins. Je pense que am na lu mu yóbbu au niveau de l'Assemblée et gëm naa ni ça rentre justement dans ce processus-là pour que ñoom justement ñu mën a bokk bi pas. Je pense qu'il y a aussi le cas de Karim Wade. Donc gisuma ci problème. Je pense que balaa ñu war a justement woote ils vont remplir tout ce qui est critère pour nekk un candidat et puis ñu mën a dem aux élections loolu am problème maintenant pour le cas de Sonko bon kooku c'est un cas assez spécifique parce que cas u Sonko je pense que moom lenn moo ko nar a jaaxal wala moo ko jaaxal peut-être moo tax mi xaw a agité wu tuuti mooy gis nga extrait du bulletin 3 boobu casier judiciaire boobu boo xamante ni war nga ko déposer képp ki candidat booboo ko xaw a jaaxal tuuti parce que boobu képp ki candidat war nga ko déposer au moins bulletin boobu nga ko déposer et mu war a dater au moins de 3 mois. Est-ce que diggante boobu noonu. il pourra avoir un casier judiciaire vierge. Point d'interrogation. loolu su ko amee. kenn mënu ko tere nekk candidat. kenn mais gëm nga mu am. su ko amul gëm nga mu am ko laa su ko amul. il n'est pas au-dessus de la loi mais gëmoo ne mën na ko ñaa ko am te dialogue tax mu bokk. su ko remplirul.
mën la. mais gëm nga ne mun na. ñu defal ko investiture ou pas gëm nga ne casier mun na bañ a vierge. mu yor caution ou pas te dialogue tax ñu jël ko nekk citoyen sénégalais ou pas. mën la benn boobu su ko remplirul. ok na xaar yeneen échéance. waaw ok léegi déglu ma xam nga tey li gën a diis ci bopp sénégalais. ki lekk plus de 10 milliards exemple. ak ki nga xam ne dañ ne casier maanaam vierge la xanaa xamoo ne li gën a maanaam diis ci bopp sénégalais. mooy kii lekk maanaam ci seen maanaam ci même moomeelu Sénégal te am na ku ko fi def ñu ngi négocier pour mu ñëw bokk am na ko xam ne dañ ne dafa détourné kees maanaam ñu ngi négocier pour mu bokk kii nag bu fekkee dafa tooñ réew ci koppar kii tooñ boppam ci kayit est-ce que newul Ousmane Sonko tey dialogue même bu ñu waxoon vert maanaam ci Afrique de l'Ouest maanaam casier moo gën a doon loo xam ne moo gën a taq maanaam ci dossier politique est-ce que dialogue warta mën a tax comme ni ñu ko defalee ay moromam parce que président moo wax ne dañuy après il est ouvert à tout discours quoi moo ko waxoon bii pas discours am bu dee ñëwee bien sûr est-ce que warul mën a doon le cas de Ousmane Sonko pour un nouveau dialogue da nga ne ay moromam ñi nga lim sànq Karim Wade Khalifa Sall bizarrement ñoom ñaari cas la léegi laa doog a def remarque bi wala waaw ñaari cas waaw parce que léegi ñoom ñaar soo xoolee du ñu moroomu Sonko duñu ay morom ci âge wala non duñu ay morom parce que ku si nekk sa bor ba nga amel Sénégal fay nga ko maanaam tu as purgé ta peine kii dañoo ñëw si lu ñu la jàppee ñu yóbbu la kaso nga purger sa peine purger sa peine mooy lan dañu amel dañu koy fay contrainte corps ñu tëj la Karim pareil Sonko non donc ñoom bokkuñu cas faut pas que les gens comparent ces deux ñooñu bokkuñu cas Sonko son casier jusqu'au moment où je te parle en tout cas ba léegi nii mu ngi ci procédure moom pareegul procédure am mu ngi yéeg wàcc avec la justice moo tax mën a la su fekkee diggante boobu noonu papier boobu noonu maanaam extrait du bulletin 3 casier judiciaire dong su fekkee boobu noonu c'est bon il a baax na mais lan moo ko teree nekk candidat mais su fekkee diggante boobu nag baaxul mon ami Cheikh mon ami Cheikh au-dessus de la loi bu dee le cas de Khalifa Sonko gëm Khalifa ak kii gëm nga ne yow buñ ko passé à l'Assemblée nationale day jàll buñ ko attention parce que Assemblée nationale nag beneen affaire moo fa ne parce que Assemblée nationale dëgg la Karim Wade am na fa ay député Khalifa Sall am na fa ay député mouvance présidentielle aussi am na fa ay député est-ce que surtout pour le cas de Khalifa Sall moom sa propre coalition il y a déjà des candidats déclarés dans sa propre coalition est-ce que duñu ko ñoom ci boppam ñoom seen biir galgal ko bañ mais à la majorité de la présidence tey député bu majorité bi oui war nañ ko mën a voter dëgg la mais ils sont souverains ils sont souverains mais pour jàppale président bi ci ay kàddoom waaw mais xam nga tamit sum waaye ils sont souverains président ok day joxe consigne d'accord par discipline de parti dañ ko war a def et loolu laa bëgg sax ñu def ko amul problème nañ ko def mais ñoom ci boppam dans leur propre formation politique peut-être à part le cas de Karim Wade ñoom ils sont restés constants benn candidat lañ am mais pour Khalifa Sall est-ce que moom ci boppam coalition léegi dama bëgg nga defal un discours prophétique quoi wala une analyse prophétique muy maanaam le cas du parrainage bi le parrainage tey est-ce que gis nga ne filtrage bi moom la ñuy wax filtrer ratisser tamiser est-ce que boobu noonu. Diouf mën nga tooñ de. non en tout cas moo am est-ce que gëm nga ne day réussir bi pas maanaam parce que dañ ne boo amee 13 bi maanaam 13 députés. oui boo ko amee. maanaam mën nga jàll. oui wala nga am 30 millions. est-ce que yow da nga gis ne. 30 millions de. caution pour kii. oui non caution moom c'est pour tout le monde. ok léegi dans ce cas loo gis da nga jàpp ne maanaam. yow laa des filtrés yoo xam ne dañ leen di filtrage bi gëm nga ne mën nañ am plus de 10 candidats. d'abord il faut ñu leeral affaire de parrainage boobu c'est important parce que des fois ñun nañ koy wax nii rek mais sens bi ñu koy jëlee mooy comme ni nga ko waxee filtrer j'aime bien ton expression filtrer tamiser d'accord si tu veux lu ñu la laaj mooy ñu ne la minimum au moins que tu aies 1% si fichier bi 1%. maximum ñu ne la 8% ci fichier bi ñu ne la au moins électeurs yooyu di la parrainer nañ jugee au moins ci 7 régions du Sénégal. 7 régions du Sénégal waxuñu la sax 14 nañ leen au moins 7.
région bu ne au moins nga am si 2000 personnes yu la parrainé. xanaa nag ku aspiré jiite réew xanaa nag dem Thiès am fa 2000 personnes dem ñëw Dakar am fa 2000 personnes Saint-Louis am fa mais warulaa jafe au cas où nga dem Thiès ku mënul am loolu maa ngi ñëw au cas où nga dem Diourbel am fa exemple 1500 nga dem Diourbel maanaam nga am fa 2500 mun na combler maanaam compatibilité mun na si am. xam nga wala forcément dañ ko fixer chaque région de. lu ñu la wax daal mooy. pourcentage boobu noonu. nu ñu la ko répartir lay mooy. par région. amal say 2000 yoo xamante ni ñoom ñoo la porté. ci biir région bi. yow su nekkee da nga am ambition nationale. nga teel a préparé xam ne dama bëgg a jiite réew mii. xanaa nag 2000 xanaa yow lycée Blaise Diagne bi sax ëpp na 2000 personnes. 2000 lycée Blaise Diagne bi sax ëpp na 2000 élèves maanaam su ngi fay yeewoo bon bien que élèves yëpp ils sont pas majoritaires. ils sont pas majeurs du moins. mais maanaam si dayowu population nu mu doy. maanaam tey jii on est capable 5000 personnes ñu dagale leen benn lycée ñu xëy seen doo. xanaa na war nga mën a am 2000 sénégalais yu am 40 yu la ne. ah Cheikh ñun kat on te parraine loolu rek la loi bi laaj. rien du tout sa xaalis boobu noonu. yow xaalis boobu noonu bu ngay déposer au niveau de la caisse de dépôt et de consignation chèque lay doon. nga déposer chèque bi ñu ne la. soo demee au niveau de la cour constitutionnelle. su jàllul. su fekkee sa kii jàllul sa candidature jàllul dañ lay delloo sa xaalis. su fekkee aussi dem nga élection attention. nga am moins de 5% du suffrage valablement exprimé. ah soo amee plus du moins. ñu delloo la sa xaalis. où se trouve le problème. man je pense que élection yi daal. c'est pas la peine ñuy agité wu. ku mën a remplir critères yooyu. yoo xamante ne mu ngi fii mais gëm nga ne ñu bëri dinañ am chance pour jàll tey mun nañ am ay 10. am na ñu bëri na ñoo xam ne ay frappe la ñuy def. frappe comment frappe loo tuddee frappe. frappe mooy buzz médiatique la ñuy ut. dañuy ut benn espèce de légitimité tout en sachant très bien que ñoom du ñu dem mais dañuy ut tour à l'international wala pour ma après mën a marchander avec le candidat boo xamante ne moo gagné. non aussi dañuy wax te nit ñi dañ lay seetaan yow déjà ñu ne la yow il faut nga am parti politique légalement constitué bien sûr. wala nga am coalition. de partis politiques légalement constitué wala mu nekk ay personnes indépendantes. yoo xamante ni au moins yéen ngeen mën dem. am na ngeen ñoo xam ne amuñu nii l'un ni l'autre amuñu. mais gis nga ne dina am kuy dem élection mu. xëy jóg parce que yor nañ seen xaalis. parce que yor nañ seen xaalis. ils ont leur argent. mais tojuñu fenn. c'est leur droit aussi. bien sûr que c'est leur droit. Voilà, mais dama lay bëgg a expliquer pour ne la parce que yaa waxu filtrage tamisage yooyu yaa ko wax. mais genre yooyu noonu est-ce que ñun vraiment on se trompe pas de combat ñun amuñu jot boobu. on n'a pas ce temps-là pour les plaisantins. moo tax ñu ne la au moins si tu aspires à la magistrature suprême. mais xanaa nag vraiment nag. nga am lu ñu la laaj nii. en termes d'électeurs yu la soutenir. xanaa loolu nag warul doon problème. ok léegi dernière question. da nga jàpp ne am 13 députés. ak am 1% ci liste bi. lan moo gën a yomb ci. non xam nga député yi moom. loolu je pense que. dafa complexe non ñu nekk à l'Assemblée. ñooñu moom seen cas je pense que y a pas de problème. parce que am na ñoo xam ne ils ont plus de 13 députés. ñooñu amuñu problème ñooñu ce sont les grandes coalitions. yoo xam ne ñu ngi au niveau de l'Assemblée. mais le problème c'est plus. mooy am na yeneen partis yoo xamante ne déclaré guñ seen candidature wala. ñoo xamante ni même si une mouvance présidentielle. ils auront la tentation de ne pas être disciplinés de ne pas suivre. la discipline de la coalition. maanaam ñu ne diw lañ tànn yow nga génn non man damay demal sama bopp. donc boobaa tamit am xam nga lu lay xaar. ok léegi tey bu mu la waxoon nga jàngatal ma discours Macky Sall yan retombées nga ci am ak noo ko jàngatee. xam nga discours bi man bu ma koy seetaan. am na benn moment mu wax dafa conjuguer boppam au passé. Je te fais la confidentière. J'ai eu les larmes aux yeux. C'est là où j'ai compris que suñu président bi du présenté wu. parce que bu mu nee sama bilan dinaa am temps def ko rek laa ne mais attends yow. kii lan lay wax di kii lan lay wax pare ko sum waay bul ñu bàyyi bul dem. ok j'avais le cœur mal. ma xawoon perte toute sama sago. parce que waa kër di ma ree mais après. mais mosoo am ay écho comme ay informations yu suuf que du dem yoo xam ne c'est des sources fiables. bon sources fiables peut-être ay signes. quand il est parti à la Mecque. image boobu dafa dawoon tuuti sama yaram.
quand je l'ai vu. parce que nit du dem jege ji yàlla ba pare ñëw di def lu sa askan. waaw Cheikh Baye Toye en fait bu mu demee. présence bu mu amoon yàgg nañ ko gis mi dem mais présence boobu dem pour làpp ay bàkka comme koo xamante ni dafa nekk ci deuxième phase. comme koo xamante dafa ne bon maintenant sama vie ba fii léegi maa ngi tudd ci beneen phase man lecture boobu laa xawoon def donc xawoon naa. kii te ba j'en avais même parlé à quelques-uns ma ne kii màq bi comme kii jàll ci leneen. ok ak discours yi bu mu conjugué un peu au passé. boppam son bilan. c'est là où j'ai compris. te discours am na ñu ci jooy am na ci. man bokk naa ci. honnêtement pleurer nii mais non bro. jooy xol. mën nga ma may photo boobu ma yow dugal ko ci réseau. comme ça sa mbokk séeréer yi ñoom ñii di ma tooy non en fait jooy xol. et j'ai vu des responsables yoo xamante ni ils n'ont pas pu se retenir. parce que en fait Macky suñu leader la. Macky suñu leader la de xool man sama genre yoo xamante mu duggee politique ba léegi man moom rek laa soutenir. mais entre parenthèses est-ce que gëm nga ñeneen ñuy wax ne ba jusque là aux dernières minutes nii bi mu doon ñëw sax soxnaam xamu si est-ce que nit yàgg na ci ngay jël décision en tant que président première dame xamu si dara entre parenthèses. non première dame xamoon na ko. première dame xamoon na ko je pense que. respecté na jabaram quand même. gëm na ko. parce que jural na ko ay doom. macha allah donc kooku vraiment je pense que lépp lu jëm ci say décisions yoo xamante ni daf lay impacter yow aussi en tant que soxnaam waxtaane ko mais nag. c'est une brave dame qui sait garder le secret et c'est normal. il fallait mu protéger loolu. léegi maintenant par rapport toujours à son discours parce que yaa ngi naan yeneen lecture ci discours bi. beneen partie bu ma gën a neex ci discours bi. boobu moom daf maa neex. mu koy wax mais je savourais. mooy bu mu naan fii ba may nekk maanaam may joxe lenge yi. dinaa fexe ba Sénégal. En tout cas lépp lu mu war ci wàllum stabilité. lépp lu mu war ci wàllum sécurité. dinaa ko dox ba mu mot sinon j'aurais trahi à mon serment. est-ce que du dàqul ginaar gi waxaale. non kàddu yooyu man dafa dalal sama xel. mais daa am ñu mu ko askanale. dafa dalal sama xel parce que soo xoolee discours bu nu mu ko commencé déjà mooy. à part bu mu ñu baaloo ak ñuy sénégalais yi. par rapport à tabaski mooy naqarlu déjà tristesse bu am ci tabaski bi. parce que les morts qu'il y a eu de yow mi Cheikh soo yàggee tuuti fii Sénégal yow yàgg nga Sénégal yow xam nga ne sax ren tabaski bi maanaam kii bu mu doon am sax. ça n'allait pas. waaw ñëpp ko sentiroon. et ça j'ai bien apprécié que lui-même de façon honnête il est dit. que effectivement ñun Sénégal suñuy tabaski daawoon na gën a saf lii. donc dañoo jóge ci naqar. donc moom le fait que il est réitéré son engagement à faire de sorte que le Sénégal reste debout, indivisible. Mais bien sûr que daa am lu ko moom. waa léegi noo gisee kuy tàggatoo di dàq ginaar. mais loolu est-ce que bien sûr daa am lu ko moom. non dama lay laaj question la. daa du ko moom kay yaa ngi argumenté ma noppi baal ma continuer kay maanaam est-ce que duñ ci gis ne jëmm juy tàggatoo boo xamante ne mu ngi tàggatoo ci li ko neexul ba tax na muy amaale ay pincements yu muy def aussi. mais si. et c'est normal. parce que y a eu des gens yoo xamante ne à un moment donné ñoom nag pour ñoom Sénégal benn genre ñeexi ñebe la quoi. da ngay ñëw jël def dessus wax lu la neex def lu la neex fëlëx les lois et les règlements non déedéet et là moo tax le mot fermeté. bi ngay wax nga bëgg a def kii bi ak fermeté. le mot fermeté mais c'est très intéressant et puis aussi bul fàtte il a remercié et félicité les forces de l'ordre. léegi. parce que nee na nul été. maanaam dal bu ñu dal mais bilan bi naroon na gën a doy waar. Pape Diop bi ñuy wax ne pour le président de la République du Sénégal am majorité moom moo si waroon jàpp mu ñëw ba gannaaw ba ma tëjoo xalaat ay maanaam ay semaine li mooy sama décision Macky Sall ñëw après ma décision mûrement et longuement réfléchie. cette courte phrase là décision mûrement et longuement réfléchie est-ce que ci looy xalaat. la fay Macky Sall toog di xalaat ci mbir est-ce que nekkuloon daa am lu mu ca namoon lu wutee lu mu wax. non xam nga loolu nag. Cheikh ma ne la même balaa ngi takk soxna sax. tu vas mûrement et longuement réfléchir. y a des décisions yoo xamante ni. ça ne se prend pas d'un coup de tête. mais ci li nga war a def est-ce que jar na xalaat. Macky Sall du Pastef de. dama ne li Macky Sall du Pastef xëy rek tour bombardé non. waaw dama ne il prend lu mu war a def. maanaam ci diggante danko ceeb ak fi muy duggee ca biir. si est-ce que loolu jar na xalaat. si ak ci li nga war a def. xoolal attention. bul fàtte la loi permettre na ko. mu déposer candidature am
à un second quinquennat. mais foofu donc ça veut dire que foofu jar na réfléchir. gëm nga ne foofu la yàqee discours am. non. y a beaucoup d'analystes politiques waa déglu. vas-y. y a beaucoup d'analystes politiques yoo xamante ne nee nañ le président de la République bokk na ci benn fragment de phrase boo xam ne yàq de il a ébahi vraiment son discours muy lan mooy la fee mu ne donte may na ma ko lan lay dugg ci détail. non xam tam muy dugg ci détail parce que aussi il fallait mu tontu. parce que may na ma ko boobu. non il fallait mu tontu parce que dañ ko si interpellé bul fàtte le président il ne sort pas tous les jours du tontu. donc il fallait que tamit moment boobu rendez-vous la woon pour que mu apporter des réponses ak yenn interrogations yi parce que y avait des gens ay mouvements yoo xam te ni ñoom loolu la ñu doon dundee. mooy président amu ci droit amu ci loolu la léegi il fallait mu andi benn éclaircissement si loolu ne loi bi may na ma ko. mais man si sama coobare bopp après avoir longuement et mûrement réfléchi. effectivement ma ne décision yu mel noonu kenn du ko jël à la va-vite. réew la réew. ok bi ñeneen ñi di tagg ñeneen ñi ñu ngi maanaam ñu ngi am. abstenir maanaam di téye seen bopp. ba wax yu ñaaw yooyu noonu suñu mbokk ivoiriens yi. waaw ok waaye da nga ma dagg du la question bi nit ñi di tagg Macky am na ñoo xam ne dañ ne ki def li mu war a def jar na tagg kenn ki tontu ko ne ko am na ku waroon def li mu war a def te defu ko kon jar na tax ñu tagg ki def li mu def léegi tey ñi nga xam ne tagg maanaam félicité wuñu la chose tey bëri nañ ñooñu égoïsme la. wala ils sont dans leur droit wala yow ban jàngat nga ci am exactement. c'est la nature humaine. mais mën na la ku jiitu. mais doo bañ sa ndong dafa gàtt ak dafa gudd. et puis Macky Sall il n'était pas là pour être aimé. il n'était pas là pour ñu ne c'est le meilleur c'est le déedéet il était là pour travailler. il a travaillé s'il a bien travaillé dañ koy féliciter. maintenant lu tax nit ñi en tout cas sama genre yi ñu rafetlu approche bi mooy. dafa am lu mu dékkilaat. loo xamante ni nag c'était pas. ay n'importe qui ñoo ko fi commencé woon bëgg ko saxal comme jikko mooy lan di wax dara di si voilà quoi bañ respecter sa kàddu en dehors de sa propre volonté. parce que un président y a des pressions yoo xamante ne. non pression non pression moom c'est normal. non ñu bëri dañ ko wax ñoo xam ne. waa léegi xam nga quand on est président nag Cheikh. on a des pressions c'est non normal. mais dam la ne. xam nga am na président bi ñu ko. gën a jàng bëri nañ ci réew mi. ñu ko ëppali ñu tukki bëri nañ ci réew mi. ñoo xam ne peut-être bi ñuy wax maanaam seen xam-xam ci politique le président ñëwul université. tu vois ñooñu bu ñu génnee wax ne ci écho yi ñu am ñoo xam ne tey bu ñu doon defaat constitution dañuy toog. ñu ne li ñu xam mooy am na des pressions d'extérieur yoo xamante ne ñu ngi doon ñëw ci président ak des pressions internes kon loolu c'est à considérer dañuy wax ne nag mënu ko xëbal mais mën na am. xam nga c'est un homme de dialogue un homme d'ouverture. bañ na ba mu paree discours am sax dafa ubbiwaat ay loxoom tàllaat loxoom pour dialogue donc kooku c'est normal mu déglu ñëpp ku ko naan amoo droit am nga droit defal bul def ñëpp la déglu même la veille mu ngi recevoir ay élus yu ñëw taxaw ñoom ñëpp fëgg dënn na nga président da ngay def. loolu pression. pression la loolu PS la woon. xam nga ne daf leen mais pression la. monsieur que piège mais pression la. am na ñeneen peut-être foo xam ne caméra yi fay na su suuf. ñu ngi ko naan grand bul def sinon réew pression la moo tax mu ne la longuement et mûrement réfléchi. mu jël décision mais man lu ma si rafetlu. encore une fois comme maa ngi la koy wax. le respect de la parole donnée parce que ñun dañoo demoon ñun. ba les hommes politiques am na benn moment boo xamante ne côté boobu. dañ dem nag ba mu dem ba nekk diine. maanaam dañ dem ba jàpp ni. homme politique moom lu mu la wax tey. suba du ko respecter. et au moins loolu noonu. il a redoré le blason d'or de la présidence de la parole donnée. wax na dara moo taxaw fii ne man 2 mandats de 5 ans laay def. asafla je vais maanaam man maa verrouiller constitution bi. commencé na ko ci moom dem na. c'est fini. léegi avant dernière question. oui tey communiqué bi nga xam ne le gouvernement bu Sénégal ñoo ko adressé comme benn média international. à travers France 24 parce que nee nañ dañoo commencé gis ñuy jeng il favorise l'opposition loolu da nga siy jàngee que ne. extérieur commencé nañ di gis ne Macky mandaam jeex na seen intérêt léegi mu jeex Sénégal am nañ espoir ci Sonko wala ci Khalifa Sall moo tax ñu commencé bëgg retourner ci ñoom wala amoo benn perception. waa xam nga d'abord may rafetlu liggéeyu kullu journaliste. parce que journalisme moom nga bëgg ko nga bañ ko moom. ce sont des gens yoo xamante ni incontournables des personnes des hommes et des femmes incontournables dans la
vie démocratique d'un pays. dëkk moom. foog ñu bàyyi journalistes yi ñu doxal. di def seen ay liggéey convenablement. maintenant pour ce cas de figure ay journalistes étrangers la man du ma ne sax étranger amatul ci àdduna bi. maanaam qui viennent de loin peut-être rek. On n'a pas peut-être la même culture politique. On n'a pas peut-être la même interprétation sur une géopolitique. ñëw nañu def nañu seen liggéey. dem nañ ku nekk interprété na comme ni koy interprété. État du Sénégal effectivement am na benn jàngat bu mu ci def. jàngat boobu man je le prends plus pour une alerte. maanaam il faut ñu def attention. gis nga dëkk yëpp yoo xamante ne dañoo commencé di ball pétrole. di ball gaz richesse commencé génn. day am benn genre espèce de sabotage bi am. dañ lay jéem a bëgg a décrédibiliser bëgg a taachal bëgg a yàqal. peut-être c'est dans ce sens-là alerte boobu noonu. c'est dans ce sens-là la ñu waxee mais c'est pas une attaque en tant que telle à la profession de journalisme parce que ils font leur boulot. et puis nit ku nekk da nga am sa ligne éditoriale il faut ñu nangul loo ko nit ku nekk da nga am angle. booy traiter information mais c'est vrai que ñoom peut-être constat bi def mooy traitement bi dafa xaw a tendancieux. et tendancieux boobu noonu non pas que bëggu ñu def seen liggéey mais peut-être alerter que ñun nous sommes une jeune démocratie. ñu ngi am fu ñu bëgg a jëm. et que vraiment bu ñu xajamal cere bi daal. ok nooy xoolee tey le président Ousmane Sonko ci discours am France 24 heures mu def 1 million de vues. bi muy def 3 jours 4 jours mu def 1 million 400 vues et quelques. d'accord tey ñu gis ay fu Macky di amee ay 400 000 vues. Khalifa Sall ñëw gën a wàcc. loolu impopularité. son impopularité Macky Sall ak Khalifa Sall face à Ousmane Sonko la mën a justifier ou pas. déjà vue c'est virtuel. c'est virtuel. mun na am 1 million de vues c'est pas forcément 1 million de Sénégalais. ça peut être des gens de la diaspora. ça peut être ñeneen ñoo xam ne ils sont intéressés. mais du point de vue d'envergure nationale. parce que c'est un produit nga bëgg ko nga bañ ko un politicien c'est un produit. un artiste c'est un produit. waaw mais yow répondre sama question. Ousmane Sonko li ma la laaj maanaam damay laaj. loolu laa la bëgg expliquer pourtant fa laa ñëw. Ousmane Sonko c'est un produit. politique. gëm nga ne. boo xamante ni peut-être am na 1 million de personnes à travers le monde pas forcément des Sénégalais yoo xam ne suivre nañ ko mais. ok man waxuma nombre de votants de yow nombre de votants ngay wax. non vu laa wax. waaw léegi moo tax ma ne c'est virtuel. virtuel mais moo tax ma ne la moom bul fàtte c'est un produit politique. gis nga. nit léegi noo koy jàngatee maanaam. loolu laa lay wax devancé boobu mu am ci côté ay vie noo koy jàngatee. xam nga koy jàngatee. ni ma koy jàngatee mooy. par rapport aux deux autres nit da ngay rester focus sur tes objectifs. soo bëggee jiite réew ton objectif c'est pas du toj internet ton objectif c'est toj urne yi toj urne yi ñun lañ wax dugg ci base bi si ñoo xamante ne amuñu internet. ils n'ont pas pu te suivre ils n'ont pas de connexion. mais dominance am da nga ko koy respecter ci côté réseaux sociaux dominance bi mu am par rapport aux autres. ah su fekkee man seetaanu ma ko kay. peut-être su ma ko seetaanoon mu am 2 millions peut-être su ma ko seetaanoon mu am 2 millions. léegi taluñu ko seetaanuñu ko boobu. ok léegi dama la de dominance am nangul nga ko par rapport au à ses semblables quoi. non su fekkee dominance am en tant que affaire de star yooyu bëgg a kii réseaux sociaux mais ñun loolu intéressé wuñ xam nga lu ñu intéressé. toj urne bi ñu ne fii am nañ fi tant de voix fii am nañ fi tant de voix. xam nga V la. daa am V vue V votant ñun V votant moo ñu intéressé. ay vues su fekkee moom affaire de mannequinat lay jaay. c'est le V votant qui vous intéresse. mais parce que kooku noonu dong. moo tax ñu mën a ne diw moo légitime pour di mën a fal di folli. di mën a yor suñu armée. di mën a présider à nos destinées. kooku c'est pas nombre de vues bi la ñuy xool. nombre de votants la ñuy xool. ok tey le mandat pour une dernière question parce que heure bi dab nañu sax le dernière maanaam la dernière kii sortie jëm ci li nga xam ne mooy le mandat yéene kaay dafa titré muy def comparaison donte nag nee nga comparaison n'est pas raison mais am nañu si doole que mais elle peut avoir des valeurs heuristiques. léegi dans ce cas comparaison boobu est-ce que ñu ne Sonko ak Ousmane Sonko dañ niroo itinéraire politique maanaam ay démarches politiques. Sonko ak kan. Sonko ak Bougane. dañoo nire waaw. itinéraire politique ci côté démarche ñi nee nañ. Sonko moo gën a nekk un produit du système que. Bougane ñii nee nañ non Bougane moom il est légitime dans ses affaires parce que système formé ko maanaam self-made man la genre est-ce que yow da nga leen di méngale ci côté. non ñoom ñaar moom wax dëgg fa yàlla.
d'abord ñoom ñaar dama leen di féliciter. Que ce soit Sonko que ce soit Bougane parce que ce sont des gens qui s'investissent pour le bien de la population man képp comme engagement politique. léegi da nga bàyyi ba émission bi jeex ngay féliciter Sonko. non damay wax rek. non parce que si cadre bi nga waxee la. parce que da nga wax waxu style ma ne la. képp comme engagement politique. loo xamante ne mënoo nga ko jubli say mbiru bopp. nga ne non man damay dox pour le bien des populations. respect. man c'est ça ma philosophie en politique man je suis pas dans le tirante man je suis pas dans ça. léegi question de style mooy. le style de Sonko il doit revoir sa copie. et ça moom je te le dis dama lay xool dans le blanc de l'œil wax la ne la. mun nañ politique mun nañ changer destin population yi mais en bien. mun nañ apporter une valeur ajoutée pour son pays mais en bien. violence verbale bi violence physique bi jaru ko. pour le cas de Bougane c'est un homme d'affaires. boo xamante ne am na xaalisam su ko neexoon toog moom kese moom ay soxnaam dem voyage lekk xaalisam mais il s'est engagé politiquement il a son style il s'est engagé dans l'opposition. am na ñu ko gëm même su dee benn Sénégal bu ko gëm je respecte cela parce que c'est ça la démocratie. maintenant ñoom ñaar xam ta bokkuñu style. parce que Bougane nu muy opposé woo c'est différent de Sonko nu muy opposé woo. je suis désolé. Sonko nu muy opposé woo dafa xaw a nekk un précédent boo xamante ni il faut que mu gën a dal. il faut que mu gën a nangu tamit ñun loo xamante ni dañ ko fi fekk. dañuy cohésion nationale mii ñun ñii bokk ndey bokk baay. ñu bañ ñu xaajale. loolu suñ si mënul defar mu gën a baax. buñ ko yàq. ok Bougane il s'oppose. c'est normal il est dans son rôle. il a sa télé il a ses médiums mu ngi xeex. ñu ko gëm ko su fekkee dem na aux élections ñu ko gëm ñu votal ko mais le plus important mooy si candidat yu nga waxul yi y a des candidats aussi de Benno yoo xamante ne bokk nañ aussi style mais peut-être ñoom ils sont dans la contribution moo tax du ñu feeñ noonu parce que ñii ils sont dans l'opposition ñii tamit noonu tamit lañu amee verbe nañu am aussi nañu amee courage mais ils ont fait le choix d'accompagner le président ñooñu aussi nañ leen may seen chance suba yàggatul le président va se prononcer lu ñuy ñaan et comme yaa mën a dernier question lu ñuy ñaan. fàtte naa Sonko kiiwam bi ñu annulé noo ko gisee. ba dernière question. lu ñu. kiiwam bi ñu annulé. waaw na xaaraat beneen bés mu defaat. investiture na xaaraat beneen bés mu defaat donc je disais. te mënuñ ko mooy mu def ko sax par appel vidéo ah. par appel. ay maanaam mu bañ a génn ngangu naayam teew moom mu toll këram par visio. na xaar beneen bés mu defaat. kon da nga d'accord ci élection yi ñëwagul. maanaam waaw damay laaj da nga d'accord ci kii bi dañ ko annulé. dañ ko annulé. waaw dañ ko annulé. xam nga yaa ma yëgal information boobu nag ah. yaa ma ko yëgal mais su fekkee dañ ko annulé. na xaar beneen ba nga koy autorisé c'est pas compliqué. maintenant je disais. Diouf. ok. may ma bëgg daanal fu ma bëgg daanalee. parce que sa tribune bi dafa nekk tribune bu intéressant peut-être que yow da nga ci nekk tous les jours moo tax mënoo mais ñun di la suivre de l'extérieur. ñun xam nañ sa tribune bi nu mu intéressant moo tax vraiment ñu bëgg sa profito di lancer message. su fekkee un message politique. mooy ñun lu ñuy ñaan. c'est la continuité. maanaam xam nga su fekkoon lu ñaaw lañ fi def wala loo xamante réew mi doxul. dañuy ñaan rupture. dañ leen a andi leneen lu gën. mais comme que am na ay chantier yoo xam ne mu ngi fi président bi bàyyi na ko fi da nee na moom dem na. bàyyi na ko fi. ngir yàlla war Rasulullah dañoo bëgg. candidat bii ñëw. affaire bi. naka gën a avancé loo mu gën a dem ci kanam. yàlla na doon candidat boo xamante ni. ki gagné Sénégal yàlla na doon koo xamante ni dafay jógee ci mouvance présidentielle. mbégte la woon di ko dalal moom ki nga xamante mooy Pape Idy Sy ma doole ci fay bi quoi parce que dafa teel a def suam xam naa suba le président de la République. bu teewee daal ba daal di joxoñ fi mu joxoon. kon moom damay jël nag sama séeréer bi yëpp. jox ko jël santam quoi tey plaisir la woon di la dalal ana lan ngay tàggatoo. merci Diouf di la remercier. di la remercier bu baax a baax dina la vraiment man sama agenda saa yu mu si gisee ni dama am sa invitation damay am mbégte et ça je le dis du fond du cœur parce que en fait tu as beaucoup de talent en tant que journaliste et puis aussi sa équipe bi vraiment c'est une équipe jeune et dynamique boo xamante ne man je sais que durant les élections vous allez faire d'excellent travail di ngeen contribuer bu baax a baax si que les Sénégalais connaissent la vraie information parce que yi ngi fiy génne yëpp ce sont de vraies informations et vous n'êtes pas maanaam sentir ñu ni que vous êtes dispersés vous êtes des gens organisés donc man les élections man vraiment ñaan naa daal ñu gën leen appuyer pour que durant les élections ngeen mën a couvrir l'ensemble du territoire national mën a nekk partout pour que ñun aussi ñu mën a am la bonne information à travers votre ok di ko gërëm di ko sant moo nekkoon suñuy invité mais aussi à travers ñi ñuy seetaan ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci beneen jotaayu numéro mais aussi di nuyu Mbaye di nuyu Badiane ñoom ñëpp ñu nekk ci studio bi
di nuyu DG ñëpp ay ñoom Ndaru yi daa gars yi yëpp nuyu naa leen di leen di jox di daje ba léegi incha allah ci beneen numéro merci.